noonu nag Modou daal di jaaxle lool bi nga xamee ne déglu na audio boobu ko soxna Kumba envoyé xaritam boobu nga xam ne mooy Ibrahima dafa daal di toogaat jàkkaarloog moom daal di ne ko léegi yow lan nga jël comme décision ci li soxna si wax ana ban taxawaay nga ci nar a am. Modou ne ko man kay fii mu ne dama jaaxle ndax xaw ma lu ma ko war a tontu ndax daf ma tegal option boo xam ne mënu ma see dellu ginnaaw su fekkee mënuma koo takk foofu Sénégal mu nekk sama soxna conséquences yi yëpp nekk ci te man bëgg naa mu nekk sama soxna waaye nag beneen option bi nga xam ne moom la ma tegal mooy naa ko andi fii mu ñëw fi andi gi sax man jàpp naa ne du problème ci man. li tax ma jàpp ne du problème ci man mooy man ci sama wàll bopp samay papier may na ma mën koo andi ci réew mi benn ñaareel ba itam mën naa ko defal invitation ba noppi li jëndil ko papier yëpp ngir mu mën a ñëw waaye li ma jaaxal kay mooy pourquoi mu tegal ma condition bi su fekkee li mu wax dëgg la de amul problème ndax bu dul dara teraanga la joo xam ne sax war naa ko mën a defal ndax sama jigéen la te yàgg nañ te yaayam itam mook sama yaay ay xarit lañ. waaye li ma ci jaaxal kay ñaara ma ci jaaxal benn bi mooy naka laa ko mën a defee te ki nga xam ne mooy Père François du ko xam du ko yëg du mus a yëg ne am na soxna su mu fi andi ngir takk ko damay bañ mu indil ma ay pexe ba jëlaat sama doom loolay bañ te moom ma nar a andil xale bi. beneen bi mooy bëgg naa itam ndaw si est-ce que li muy wax dëgg la ci moom est-ce que moom pare na ngir nekk ak man. parewul ngir wor ma wala mu nax ma comme li yenn jigéen ñi def bi mu waxee loolu nag Ibrahima daal di koy tontu daal di ne ko man gisewuma noonu comme proposé na la lii da ngay gën a waxtaan ak moom ba gën a am firnde yu wóor ne moom bëgg naa ñëw te itam pare na ngir sëy geew konte ne danga koo teel a andi mu ñëw def fi ab diir balaa mariage bi di am. mën nañu ci réew mi nekk fi nga wutal ko mu loger fenn nga di ko jàppale nànk-nànk ba keraa muy adopté en attendant bu defee ab diir ba nga xam ne waxtaan ngeen famille bi ba noppi nga door koo jël mu nekk sa soxna. man li ma gis mooy ñaari option la option nga andi ko ci réew mi ak option takk bi benn bokk ceeg moromam andi gi moom jàpp naa ne lu rafet la bu fekkee sa ami d'enfance la woon kon xëy na wërsëgam dafa ne sa loxo nga war koo andi fii benn yaayam ak sa yaay ay xarit lañ. loolu lu rafet la te itam ñëpp dinañ ko rafetlu ndax danga koo jàppale su ko defee nag mariage door dox seen diggante en attendant nga yor sa doom nekk ak moom ba mu nekk mat ab diir nga xam ne xale bi gën na laa miin gën ngaa adopté wu su boobaa mën nga koo jël mu nekk sa soxna te doo am benn jafe-jafe jàpp naa ne daal loolu mooy li gën mais en attendant yow testel soxna si xool ko ba gis ne daal sa xel dal na ci nga door a def loolu. noonu nag Modou daal di wax Ibrahima ne ko li nga wax dëgg la ni nga ko waxee noonu laa koy defee dinaa fexe waxtaan ak moom ba gën a sama xel gën a dal su ko defee nag ma jéem koo lijjanti mu ñëw loolu moom t'inquiète amul benn jafe-jafe incha allah waaye nag d'abord dinaa ci waxtaan ak sama yaay ak sunu waa kër d'abord ba pare léegi man dinaa tontu ndaw si. Ibrahima ne ko baax na maa ngi dugg ci biir xam naa man ci kanam maa ngi génn dem xooli logement yi incha allah comme ça demee rek su ma confirmer ak ki nga xam ne mooy bailleur bi borom kër gi demee incha allah ma jéem a déménager wu. Modou ne ko baax na amul benn problème noonu nag ki nga xam ne mooy Modou daal di jël téléphone am wax ak Kumba daal di koy vocal ne ko li nga wax day dëgg la waaye gis nga man sax dama lay wax benn mbir may man pour andi la fii du problème ci man. nu mu gën a gaawee mën naa la lijjanti andi la fi jàppale la ba nga xamee ne di nga mën a nekk foo xam ne samay goro itam duñu xam ne andi naa fi jigéen ngir takk ko ndax sama papay soxna moo ngi fi te dafa am complication bu dox sama diggante ak moom pour garder sama doom ba jamono yi lay door nangu xale bi nekk ci man loolu complication la boo xam ne am na ci waaye loolu du tee man li ma yéene ci yow dinaa ko def. beneen mbir bi nag mooy ki nga xam ne mooy sama yaay ak sunu waa kër yi bëgg naa ñu waxtaan ci ñoom ndax balaa may def dara
dinaa ci waxtaan ak ñoom ba xam ñoom ban position lañ ci jël kon mbir moomu na sa xel dal na jàpp ni daal lii suñu ko lijjantee ba pare incha allah après ngay photocopier sa passeport beeg yooyu nga yónnee ma ko ak sa carte d'identité yëpp lépp lu ci war man dinaa ko def ba ñu may la visa nga mën a ñëw incha allah. noonu nag ki nga xam ne moom mooy Modou daal di jàpp li nga xam ne mooy li ko xaritam Ibrahima conseillé ndax avantage bu rafet la ndax jëf ju rafet la ci mu andi ndaw si ci réew mi ndax jàpp ne loolu da koy dimbale ndax xaritam la woon ba ñu nekkee xale te loolu itam lu mbokk yi mën a rafetlu la waaye nag avant tout dina fexe ba conséquences yi ci am yépp mu régler ko avant loolu te am noonu nag lay xaaree su ko jot gi mayee maanaam bu amee temps mu jël téléphone am woo yaayam waxtaan ceeg moom ba xam ban position la ci yaay ji am. ca Sénégal jamono yi nga xamee ne Kumba jot na réponse Modou mu am mbégte kontaante gu rëy ci li ko Modou réponse moom ak yaayam bi nga xamee ne waxtaan nañu ba déggoo ci mbir moomu yaay ji am mbégte kontaante lool bi mu xamee ne doom ji daal li ko teye mu dem bitim réew bareetul léegi nag yaay ji fenn rek la xaw a jaaxle mooy dafa wax ki nga xam ne moom mooy Kumba ne ko faaw ma jugaat ndax fi mu ne jug jot na ndax toll naa ci phase boo xam ne su ma toogee seetaan rek xéewal gi ñëw ci man dinaa ko ñàkk. Kumba ne ko nan ngay def yaay mu ne ko li may def mooy faaw ma dellu ci sëriñ bi ginnaaw boo xamee ne liñ mi defal jàpp na gis nañ ko ñu remercier ko wax ko ne ko li ñu doon defal gis nañ ko waaye nag nañ ko wax suñu yitte di ñu am jamono bii mooy fexe ba téye gémmiñu ki nga xam ne moom mooy yaayu Modou ak seen waa kër yi dugal leen ci sa xol ñu bëgg la xam naa ne sax bëgg nañ la ndax yow jege nga leen say xarit lañu danga fay dem di leen fréquenter waaye bëgg naa ñu jox la bopp ba nga xam ne yow loo bëgg rek danañ ci ànd ak yow loolu mooy tax su Modou woowee yaayam proposé ko loolu yaay ji day daal di nangu comme Modou wax na la loolu tey la vocal bi matagul sax 30 minutes léegi nii nañu daal di gaaw jël taxi dem ci sëriñ bi lum ñu mën a defal mu gaaw ko def balaa Modou di woo yaayam ndax yaay ji itam su d'accordul wala mu am xel ñaar te gëm naa ne sax dina d'accord waaye li muy bañ mooy mu yëbbu la ba noppi di fi bàyyi rakkam yi sëram yi te am na fa ñaari sër mooy magam bu jigéen bi ak rakkam bu jigéen bi te ñooñu xam nga leen xam naa leen dañoo bëgg àdduna noos rek moo ne seen bopp bu dee bëgg nañoo tukki moom ragal naa Modou balaa la yëbbu ñoom lay njëkk a yëbbu te loolu mën naa jël temps moo tax fii mu toll nii nag lu ñu mën a def nañu ko def noonu lañu gaawantoo ñoom ñaar daal di dem seetu paawu sëriñ bi biñ demee seeti ko jaajëfal ko waxtaan ak moom njabarkat bi xamal ko ne ko liggéey boobu ñu la santoon ay jamono ci ginnaaw nga waxoon ñu nañu kooku balaa nopp gi di jàpp faaw jabar ji na am doom noonu nga ñu ko waxee noonu la demee jabar ji am na doom mais dafa mujjee gaañu fi mu toll nii nag nopp gi jàpp na waaye benn jafe-jafe rek moo ñuy fi andi mooy nga dimbale ñu dimbale bi nga ñuy dimbale lenn rek la mooy ki nga xam ne moom mooy yaayu Modou ak ay rakkam ak seen waa kër nga fexe daal notal ñu leen sëfal ñu leen teg leen lu diis loo xam ne seen xel ak seen xol yépp sama doom bii moo ci nekk lu mu bëgg ñoom ñu ànd ceeg moom maanaam ñu jox ko bopp lool ndax Modou kat dafa bëgg yëbb sama doom bi bitim réew waaye daf cee bëgg a waxtaan ak yaayam ak seen waa kër te damay ragal foofu mbir ma yàqoo fa te nag sama doom bi bu demee bitim réew doo ko rëccu de ndax yow moom man maa la jàppal sama bopp ndax li ma liggéey lépp gis naa ko sama doom saa bu nekk naa ko wax ma yónnee xaalis ma di la ci jox te loolu sa njëriñ a ngi ci daal di neexal sëriñ bi jaay ko làmmiñ bu neex njabarkat bi ba njabarkat bi daal di accepté loolu daal di ne ko man nag sama liggéey dafay yéex du gaaw liggéey yi ma yor yu gaaw yépp ay risque daf cee nekk mu ne ko nu ci risque nekkee mu ne ko dafa am conséquence li nga bëgg mooy ma sëf ma noot ñi nga xam ne
ñoom ñooy famille Modou bi maanaam yaayam ak ñaari sëram mu ne ko waaw mu ne ko am na sax frère waaye frère bi moom mooy loolu kon kenn considéré wu ko ci kër gi ab dof lañ ko jàppee kooku wérul kooku moom Modou du ko laaj xalaat waaye daal ñi nga xam ne ñoom la Modou di laaj moom mooy kii nga xam ne mooy yaay ji ak ñaari sëram yooyu kon ñooñu laa bëgg nga notamment sëriñ bi ne léegi kañ nga bëgg ñu def liggéey bi ndaw si ne ko xay léegi nga koy def mën taxaar di ndax Modou moo ngi ni léegi la vocal sama doom bi ne daf ko bëgg a yëbbu waaye daf ci bëgg waxtaan ak yaayam léegi nii bu ñu weexee est-ce que nekkul di waxtaan ak yaay ji sax sëñ bi ne ko yow sa liggéey bi jàmp ni nga ko bëggee gaaw na mu ne ko léegi laa ko bëgg mën taxaar noonu la njaberkat bi daal di jógee taxaw daal di ne kan ci yéen ñaar mooy garanti liggéey bi maanaam mooy jël risque yi kumba nag comme xale la dafa xaw a ragal mu xool yaay ji xool ko yaay ji ni ko garaawul man maay jël risque yi ndax man maa fi andi sama doom ji lépp lu mu dugg man maa ko ci dugal yaay ji ne ko mara bi ne ko kon baax na noonu la njaberkat bi àndeek ndaw si dugal ko ci néegu biiram bi jël benn leket daal di koy jox ne ko téye ko mu téye ko mu daal di ko xam nga turu ñi nga bëgg a noot ci sa doom ji ba nga xam ne lu sa doom ji bëgg dinañ ci ànd ak moom xam nga seen tur mu ne ko xam naa seen tur mu ne ko baax na paa bi génne benn biteelu beer ndaw si bu mu gisee beer dafa tiit ndax moom musulman la li muy faral di gis sàngara sax bariwul mu gisee paa bi génne biteelu sàngara bi sotte ko ci leket bi ba noppi daal di jël benn paaka bu ndaw daal di ne ko ndaw si andi sa loxo càmmoñ bi sa baaraamu loxo càmmoñ bi ndaw si ne ko looy def nii mu ne ko damay dagg tuuti ci dara di toqal ko ci sàngara bi sama jinne yi dañ koy soxla mu defal la tuur boo xam ne léegi li nga bëgg da nga koy am boobu nag ndaw si yaayu Modou tiit na waaye amul choix lim bëgg moom faw mu am kut ku kut noonu la daal di teewee leket bi yëkkati benn baaraam bi paa bi jël paaka bi dagg ci tuuti dara ji toq ci biir noonu nag mu di ko waxloo ay baat muy wax baat yi ndaw si bi muy wax baat yi moo ngi mel ni day miir dañ koy wëndeel mu ne ko fexeel ba leket gi bu mu wadd téye ko rek nga concentré wu ngay wax baat yi ngay tudd turu ñett ñooñu nga xam ne ñoom nga bëgg ñu topp sa doom sa doom maanaam lu sa doom bëgg ñu ànd ceeg ñoom soo demee ba jeexal nag nga jël li nga xam ne mooy saafara si sàngara bi nga sotti ko sa doom fi nga ko fekk mu toog ci néeg bi rek nga koy bett sotti ko bu mu ko yëg boo koy sotti na nekk mbetteel ci moom mu defal ko benn liggéey bu bizarre noonu moo ko digalee woon noonu la ko defee mu téye affaire bi di wax ba njabarkat bi ne ko pare naa léegi duggal ci biir néeg bi nga sotti ko sa doom mu dugg ci néeg bi fekk kumba toog di xaar yaay ji rek yaay ji gaaw sotti ko leket bi kumba ni ko wax yaay lii lan la mu ne ko lii liggéey bi la nii lañ ma ko santee woon kumba daal di xeeñcu xam ne loolu sàngara la mara bi ne ko mu ne waa yaay yow sàngara nga ma sotti mu ne ko waaw liggéey bi la tuure nii lañ ko doon defee kumba ni ko yaay li mbaa wóor na mu ne ko yow amul lay bañ fi mu toll nii nee na liggéey bi ñu def léegi lay jàpp noonu mu daal di jël ndoxu ordinaire daal di koy sotteeku mara bi ne ko baax na jox leen ma nangam ci xaalis mu laaj leen liñ koy jox ñu jox ko ñoom ñu daal di génn daal di dem waaye noonu ñu ko waxee woon noonu la mbir yi amee Modou bi mu demee bu guddi jot mu jël téléphone am daal di envoyé message yaayam nuyu ko yaay booy mu ne ko waa Modou noo def yaa ngi ci jàmm mbaa jàmm la ndax yow tey suba rek lañ mujjee déggante ngay woote waat mu ne ko si jàmm la toujours boobu ñuy déggante dafa am lu ma nekkoon doon xalaat danga may wax ne ma sax yow tey sa kàddu gi suufe na boobu dafa am suyu ma nekkoon finalement nag pare naa pour waxtaan si ak yow mu ne ko mbaa jàmm la mu ne ko jàmm la affaire kumba la yaa ji ne ko ban kumba mu ne ko kumba nàngam wax ko sant bi ne ko sama xarit bi mu ne ko ok waaw kumba sunu kumba mi mu ne ko waaw kay kumba moomu nag laa doon waxtaanal xam nga waxoon naa la ne dama commencé am yëg-yëg ci moom ba nga ne ma loolu moom bu dee du la yàqal dara moom sa jabar yoonu yàlla la ba nga waxoon ma loolu ne ma da ngay def nànk ba sa deewu jabar bi def ay ab diir ba nga jot ci sa doom ji bu boobaa boo yónnewee moom bëgg na la ndax du jug ci kër gi la dëkk waxoon nga ma ci ay wax yu rafet léegi nag dama ci waxtaan ak moom boobu moom mu accepté loolu waaye moom daf ni dafa am seen mbokk buñ ko bëgg a may ba ñoom dox si woon nañ ko léegi nag moom pare na pour sëy ak man waaye bëggul ñu takkee ma Sénégal ma nekk fi dafa bëggoon ma jàppale ko mu dem tukki bitim réew dafa ab diir comme si dama ko jàppale mu dem tukki su ko defee nag ñu door a am projet mariage bi
nga xam ne nit ñi duñu xam lan moo xew waaye bëggul nit ñi xam ne mariage dafa am suñu diggante dañoo bëgg daal ñu jàpp ne Kumba dafa war a tukki rek tukki su ko defee nag mariage su mbokkam boobu day mën a xaar en attendant mu jeexal projet boobu moom man koo takk loolu daal moom la waxtaan ak man proposé ma ko man itam du ma dugg ci dara te waxtaanuma ci ak yow moo tax ma ne naa la message yaay ji ne ko loolu de du dara Kumba moom sunu Kumba la yaay ji nag boo jamono yooyu liggéey baa nga ko jàpp lool ba nga xam ne lu jëm ci Kumba moom lu rafet rek la ci mën a wax maanaam yéene jëm am ci doomam yi noonu la am ci Kumba maanaam daf koo jox bopp lool lu Kumba ànd rek ànd na ci bi ko Modou ne ko Kumba dafa bëgg ma yóbbu ko bitim réew wax ko cause yi ni ñu demee yépp yaay ji dafa accepté à 200%. Modou ne ko baax na léegi après kon dinaa woo ki nga xam ne mooy sama mag di Faatu waxtaan ak moom sama noppee itam dinaa waxtaan ak Sali dinaa waxtaan itam ak ki nga xam ne itam moom mooy Habib sama frère yaay ji ne ko Habib moom jaru ngay waxtaan ak moom Habib moom day délire Modou ne ko yaay nag waxoon naa la ngay bàyyi di wax ci Habib yaay ji ne ko kon baax na damay bañ nga mer waaye damaa xam ne sama jooju dafa xorom da ngay wax jëm gauche mu wax jëm droite mu ne ko non non Habib dañuy woo dama koy woo téléphone dañuy waxtaan te Habib li may conseil yéen sax du ngeen ma ko conseil yaay ji daal di reen ne loolu ngay wax xam nga entre yaay ak joom rek bu ñuy tooñante Modou ne ko si Habib léeg-léeg saa bu ma ko woowee daf may yedd de léeg-léeg ma nekk ci ay problème sax dama koy woo daf may conseil te li ma koy wax de li may wax dama koy dégg yaay ji ne ko baax na sa maga ngoog yéen a bokk sama yoon newul seen diggante sax daal di ree daal di noppi noonu nag Modou daal di doxal ak mat bi mu coupé dafa daal di woo Faatu wax ko lu mel ni li mu waxoon yaayam Faatu nag daal di ci ànd rafetlu ko ne ko waaw loolu kay lu rafet la ndax ki nga xam ne mooy Kumba man ni ma jàppee Sali sama rakk rek laa ko jàppee ndax Kumba moom nit ku baax la day ñëw ci kër gi wax dëgg yàlla man bu doon sama sago nga takk ko fii may waxee yow noonu bu doon suba sax pare naa pour nga takk nga xam ne ñoom ñëpp dañoo jox Kumba bopp ba Habib ba ki nga xam ne mooy Modou loolu xaw koo jaaxal Modou daal di laaj rakk ji question ne ko waaye yow Fatou yow xanaa bëggu tukki bitim réew Fatou ne ko man bëgg naa kay waaye man daal li ma gënal jamono yi toll nii daal mooy nga wutal ma nga jàppale ma ci li ma la waxoon rek ma am place bu mag wala boog nga yónnee ma xaalis boo xam ne daal damay jënd ay marchandises di jaay ci kër gi waaw waaye tukki moom xam nga rek bitim réew dafa métti te nangam commencé di lay Modou ne ko baax na amul problème kon daal yow da nga bëgg sa xarit Kumba tukki waaye yow daal bëggoo tukki ma ne ko bëgg naa tukki kay ma ne ko baax na amul problème noonu ki nga xam ne nag muy Modou daal di waxtaan ak rakam Sali moom itam mu accepté nangu jamono yooyu nag Modou ma nga am xel mu dal lool nag ak njort bu rafet ci ànd gi nga xam ne ay mbokkam ànd nañ ko ci mu àndi Kumba bitim réew. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel noonu nag bi mu matee une semaine maanaam juróom-ñaari fan ci diiru fukki fan ak juróom Modou ngi jaabante ci ambassade bi di dem di ñëw di lijjanti kayitu ki nga xam ne mooy soxna soosu di Kumba
yàlla def ci xéewal ak yemb liñ soxla lépp am na ko ngir mën a jàppale soxna si mu mën a ñëw ba kayit yi sotti ñu jàppal bis ki nga xam ne mooy Kumba ngir mu war a ñëw Italie. jamono yooyu nag Moodu toogul benn yoon, jamono bu nekk day dem di ñëw, jamono boo xam ne itam xale boobu nga xam ne moom mooy doomam dañuy koy woowee papi, ndax ki nga xam ne moom mooy Hélène di yaayu xale bi di jabaru Moodu ex jabaru Moodu bi maamam la ko tuddee, maamam bu tudd Zakaria moo tax ñu daan ko wax Hélène. ndax bi mu ko laajee Moodu daf ne ko Zakaria musulman yi dañ koy faral di tuddee seen doom ndax turu yonantu la, donte am na ci ñoom seen xeet yi ñoo xam dañ koy tudd te duñu sax ay jullit. jamono yooyu xale bi moom ma nga ca kër ga noonu bi di ko toppatoor, Moodu di dem ak di ñëw ba ligganti papier yépp mu daal di sotti. Kumba nag waxtaan ak yaayam, yaay ji ne ko Kumba na nga góorgóorlu, xam nga li nga bëgg xam nga li nga bañ, gis nga ay mariage ak ay sëy ak yooyu yépp xam nga ne taxulaa jug. Moodu sax fii mu ne bu la yóbboo bitim réew soo gisee yoon wu gën ci yow jël yoon woowu. Kumba ne ko ah yaay te ngaa bañ a wax loolu. mu ne ko sii gis nga sëy boo ko xasee def am doom rek tardé, comme tubaab ba doon sëy ak moom gis nga fa mujj yàllaa xam, waaye daal bu la lijjantee ba yëpp la sa ñaq mootaay la, ndax ba ngeen xale yéen a daan ànd. Moodu sama kër gi lekkee na fi naanee na fi lu ne defee na ko fi, kon nag sama ñaari doom la, waaye nag sa nawle la, day jigéen day góor rek ngay jigéen, waaye lim man war nga koo mën a man. ni mu def ba taral njabootam gee waa këram yee yow def ko ba taral ma, kon nag boo noonu yow bu la yóbboo xoolal nooy gérer sa bopp, lépp loo gis ne sa avantage la sa arrangement la daal waxtaan ceeg man ñu déggoo ci nga jël yoon woowu, te bul nangu kenn tardel la ci dara nag. waaye nag na nga xam ne sacrifice bu rëy laa def ngir nga dem, na nga góorgóorlu bu baax bàyyi sa xel. noonu ki nga xam ne mooy yaayu Moodu mooy yaayu Kumba daal di ne ko Kumba gis nga sëriñ bi def nopp gii ba ki nga xam ne mooy Moodu topp la, bi mu bañ fa demee pour def ñaan bi nga xam ne moom mooy tax waa kër Kumba yi waa kër Moodu yi jox la bopp ba tax tey jii nii Moodu gaawal affaire yi. gëm naa ne bu ci yaayam ak sëram àndul woon du gaawee nii. léegi nag ñoom seen ñaan gi donte na jox naa sëriñ bi xaalis si njabarkat bi xaalis itam dafa am risque bu ci nekk. waxuma la ko nag dama la ko nëbb, ndax bañ nekkee ca biir néeg ba fa mu doon defee xamba mi jox ma sàngara seeg bënn na ci sama loxo bi tuuti sama dara taqal ko ci biir toqal ko ci biir avant ma la koy sotti. def na ci ay mbir waxloo ma ay mbir. nee na liggéey bi nag nañ fexe ba bu mu toj, te li koy toj mooy Moodu génne liggéey yi ne ci moom. bu génnee rek affaire dana toj, te liggéey boobu nga xam ne mooy nopp gi nga xam ne moom lañ defoon Moodu bu tojee lii dana tojaale, te bu tojee bu liggéey yi tojee man damay paralyser fi ma toog laay toog du ma dem du ma ñëw. kon nag risque boobu su ma ko nangoo yow yaa tax, ndax lu ma am ci àdduna yaa ma ko gënal, ndax benn rek laa nga ci man te it bëgg naa nga tekki. daal di ko yedd jox ko ay conseils yi nga xam ne xelam jàpp yépp moo ko noonu ñoom ñu daal di préparé wu. nga xam ne nag ki nga xam ne muy Kumba day xëy suba si waaj ngoon gi mu jël vol ngir ñëw Italie. ndeysaan nga xam ne defar na ay bagaasam ba pare nëbbatu nag koñ bi tàgguwul kenn waxul kenn day dem daf koo nëbb. loolu entre waa kër ñoom Moodu ak moom rek ñoo ko xam, te waa kër ñoom Moodu ay complice am lañ, ay xaritam lañ. noonu nag bi nga xamee ni moom ndaw si war naa xëy ñëw bis boobu Moodu toog ba mu yàgg xelam daal di dem ci Habib mag gi mu ne waa man pourquoi pas ma woo sa Habib sax waxtaan ceeg moom ci mbir mi, waaye mbir mi de man def naa ko ba pare, waaye sama ñoom yaay waxtaan naa ci ñoom mais Habib waxaguma ceeg moom dama ko fàtte woon. maa xalaat sama yaay ku ko topp mu lay wax Habib lii Habib laa ba doo talawoo Habib sax xaar ma woo ko. noonu Moodu daal di jël téléphone am daal di woo Habib daal di jàmm sant ak moom. Habib ne ko waaw frère noo def yaa ngi si jàmm mu ne ko maa ngi si jàmm. mu ne ko même man maa ngi la bëgg a woo de maa ngi la doon bëgg a woo. mu ne ko ah ok mbaa jàmm la mu ne ko jàmm la na sama ñoom yaay laa dégg ñuy waxtaan rek dañuy añ man sax dugalu muñ sama kàddu ndax ñoom xam nga rek man respecté wuñ ma
waaye damay dégg ñuy wax ne Kumba day ñëw foofu waaye loolu nu mën a nekkee Modou ne ko waaw loolu laa doon wooyee Kumba day ñëw fii mu ne ko ñëw pour lan yow yaa ko andi wala moom moo yóbbu boppam wala mu ne ko non man maa ko andi mu ñëw dama ko bëgg a takk mu nekk sama soxna. Habib ne ko non frère weere nga ki nga xam ne mooy Modou daal di ne ko weere ci lan mu ne ko frère waroo woon def loolu femme bi sérieux wul parce que man histoire bi lépp fi la ma fekk sa yaay daan nga ci waxtaan ak man kii bi nga ko bëggee dafa bañ kon bu toggee ba léegi mu intéressé ci yow intérêt moo tax mais bëggu la extra commencé nag di ko wax ay dëgg ne ko kii ni ma gisee comportement am ak ni muy ñëwee ci kër gi nii xam nga ak ni ma ko jàngatee xam nga man kër gi seetlu rek laay def mais niru ma ko sérieux vraiment bi muy wax rek Habib daal di mer Modou daal di mer daal di koy coupé Modou daal di ne non man nag maa ngi door a xam ne nit di nga bokk moom ndey ak baay ba pare mu soxore la kii gars yi dañoo foogoon dafa waaye ndek dafa soxor Habib moo soxor dëgg man Habib mi dootuma ko woo di wax ak moom kii ndekete dof dëgg la noonu nag ki nga xam ne mooy Modou daal di mer nag ci ne Habib waxee ak moom mu daal di coupé ndeysaan ci yàlla Modou moo nekk ci raison wala Habib moo nekk ci raison nañu xaar rek fii lañu yemalee épisode 13 bi ñu jox leen dig daje épisode 14 bi te mooy demi-finale bi incha allah jërë ngeen jëf.